jërëjëf internet yi ñu ngi bég bu baax di jàkkaarloo waat ak yéen tey ñu nuyu leen ziar leen amati mbégte tey nag ñu toog ak suñu xarit suñu rak suñu mbokk taalibe ñoo gën ko xam ci Tawfekh Mbaye mbokk yi nag tey bu ngeen gisee ñu am ko gis ngeen durant safar bi ci màggal bi ñu jógee validé moom dëkk bépp validé loolu la gars yi wax Serigne Touba dëkk validé Serigne bi ku àndul ak moom doo validé loolu la yàlla dogal Tawfekh nag génn foofu indil ko soppe yi ñëpp kontaan ci ñii di ko salanti ñii di ko TikTok loolu nag yàlla bu ñu gisee ak moom màggal gi jàll ñu amal ak moom waxtaan mais ñu nuyu ko la temps ñuy dugg ci waxtaan bi Tawfekh ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seet. maa ngi lay fay di la bégee dina ñaanal jàmm di leen ndokkale ci màggal gi ñu jógee ci liggéey bu rafet bi ngeen ci def yéen presse bi yëpp jërëjëf wax dëgg fi yàlla ñu leen ci ndokkale ndax gis nañu ko yaa baax gis nañu bàyyi ngeen seen yitte xiifal seen bopp di mar ndax bëgg rek nit ñëpp di am information yi normal kon ñu ngi leen ci ndokkale bu baax di ñaanal sunu Serigne Béthio jàmm Serigne Saliou suñu borom yokk ay leeram tasu ci barkeel amiin di ñaanal xalifaam Serigne Saliou mu digal mu yàgg fi ak mbooleem njabootu Serigne Béthio bi yëpp ak njabootu Serigne Touba bi di ñaanal xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall Serigne Mountakha Mbacké moom ko yàgg fi ak Serigne Boun Mouhamadou Mbengue ak mbooleem xalifa si yëpp ñu ngi di ñaanal yàlla fi tëdd naka màggal gi daa mel ni sëñ bi validé waaw màggal gi moom validé na moo dajeel li mu lay wax mooy màggal validé waaw comme ni ma ko waxee ci woy bi rek sa sañ c'est validé sa dëree c'est validé ndax Serigne Bamba mi fi woote la yàlla validé moo tax Tawfekh inspiration son bi ak parole yi nan la ko dikki ndax bi ñuy mujjee tase màggal gi jege na te kenn déggu ko maa ngi lay wax ne la mais waaw looy waaj dégguma dara nga ne ma am na luy ñëw waaw boobu nag maa ngi ci liggéey bu metti ndax ku gis clip bi déglu son bi ak mbind mi di nga xam ni liggéeyuñ ko ci benn fan liggéeyuñ ko it ci benn weer ndax gis ngeen daanaan bu mag bi ma ci àndal di Pape Diouf koy remercier ku gis way wi ak niñ ko tëggee di nga xam ne liggéey bu metti woon la laajoon waaye nag xaj na mën naa metti ci ñun waaye Serigne Touba moo jàppale lépp ndax moom ci jëmmam moo validé moo tax son bi màggal bi jub see des ay weer yu bari damaa dem ba ci barabu bi dem ba Xuru Mbàkke ci barabu Serigne Mbaye Jaxate ñaan ko li ma war a jox soppe yi moom mu ubbi ma ci waaye loolu gis naa ni nangul na ma ko nangul wóor waaye moo tax lépp moom nga dem ba ci Serigne Mbaye Jaxate ku ne xam na ne Serigne Mbaye Jaxate moom werekaan am na parole yu ñu ci dégg yoo xam ne nun ñi xam boo leer na ma ne foofu bu ko inspiré waa inspiration xam nga mu ngi jógee ci ba sama xel dajee rek waaw ci ma dem ba ci bërëb ba ñaan fa ngir li ma war a jox soppe yi doon loo xam ne lu tegu ci yoon lay doon waaye loolu moom Serigne Touba nangu nañu ko ci barket mag ñu baax ñoo ñëw ak mooy dañ ko ñaanee may nañu ko ndax baatu validé bi ma ñaanee loolu Serigne bi damay waxtaan ak sama xarit bu ñuy wax Dame Safar Dame Safar ñu koy nuyu bu baax de passage di ko jox wàccuwaaye ma koy leeral li ma nar a way ci màggal bi moom it mu may leeral ba tudd baatu validé bi mu ko tuddee rek waaw ma ni ko lii de ci baatu validé bi ci laay way ci màggal waaw kon te daam léppam di Sëriñ Tuubaa kon mu leer ma ni kon lépp Sëriñ Tuubaa ñu koy indi baatu validé bi ci moom laa njëkk a déggee ñuy waxtaan ci màggal ba mu tudd baatu validé ma ne ko ci lay way baatu validé boobu ci lay bind ma ciy bind ba am ci parole yi ma ci am lépp di Sëriñ Tuubaa loolu ak cant ñu gis bu màggal bi jub si soppe yi dañ leen di xaar lu mel ni Tawfekh Mbaye lu mel ni Mouhamed Niang ak jànkati yooyu bari na nga xam ne dafa demoon ba nekk tendance soppe yi kii di salaan si ñii kii di ren ñëpp génne nañ mais gis nañ ne Tawfekh nag waaw mu ci ñu téye baar bi ci la bokk ndeysaan waaw loolu ba tey damay delluwaat fa mu jógee mooy Sëriñ Tuubaa ndax boo déggee Serigne Bamba mi fi woote yàllaa ko validé maa ngi wax ci way wi ni dem nga daa validé ñibbiseem bi daa validé Serigne Bamba ku ko bañ yàlla moo la ñu validé moo tax ku ko way nag suñu borom validé la te ku suñu borom validé faaw jàmm ñi validé moo waral ñi ëpp ci mbooloo bi di wax ni way wi mooy meilleur son de màggal
waaye loolu ki ñu way mooy moo meilleur moo tax kooku moo meilleur Serigne Touba moo meilleur moo tax boo defee ci moom loo xam ni gone bu ndaw sax bu ko déggee xam baat bi nga wax day mën a valider looloo waral loolu la wax. loolu dundee soppe yi wax fu mu toll nii ñoo la jël teg la ci kaw gaa yëpp. neel Mouhamed Niang rek. waaw waxal rek bu ko ragal parce que ren nee nañ sa concurrence Mouhamed Niang daa passé à côté yow yaa nekk. voilà waaw à la tête quoi comme on dit ci màggal bi. xam nga màggal gi moom. waaw saa bu jub see. bu ñëpp wayee. waaw maa mënta ñàkk. am ci koo xam ni faaw ñëpp danañ apprécier ni way wii ren moo gën a tegu ci way ku seetlu daaw xam ni moom li mu def ci safar gi kenn defu ko li mu def kenn defu ko woon daaw waaw ñu nangul ko loolu ay dogal la maanaam loo gis rek ci àdduna day am loolu ren kon buñ ñëwaatee ren suñu borom dogal ñëpp ni kat son bi mooy meilleur son de màggal loolu du ma ci gis dara lu dul rek sëriñ bi la ne way ñun ñëpp ku ci nekk bu déwénee keneen mën naa génn leen mu doon meilleur son de màggal. da nga koo jugal mystiquement mystiquement nee nañ da ngaa jugal Mouhamed Niang mystiquement parce que daaw dañ ne Mouhamed moo fi toj nga ni comme daaw yaa toj ren moom naa la jugal mystiquement dem Guinée fu ne dem nga fa dégg na taw feex loolu de xam naa moom waxu gaa yi la rek waaw waaye mbirum suñu tubaab moom mystiquement amu ci ñun ñëpp moom la ñuy way te ku ci nekk li nga way neex na xaj na da ci am loo xam day méngoog jamono rek ndax baatu validé ku Moussa na gis bu nit ñi jugee ci màggal da ngay gis ku bind màggal validé ren nag ña daan def loolu lépp ma indi leen seen sañ say validé seen graisse validé kon loolu mbooloo bi dañ koo soxla woon waaw sérange bi day gën a yomb kon loolu la rek waaye mais Mbaye lu tax mook Mouhamed Niang ñëw sa concurrent ak Mouhamed Niang chaque jour day exister mel ni Waale ak Sidi Diop ah non loolu man nit ñi ko gis mais gisuma ko am na nag yow tamit da nga koo teg bët de lu mu def nga def leneen la non loolu nit ñi koy gis moom suñu kilifa ah suñu mag la li mu nu bàyyi ma liggéey jiitoo ci liggéey bi ëpp na fukki at waaw ndax man ba muy njëkk a dégg ay wayam boobu maa ngi ci daara ja di jàng am kon tey bu yàlla dogalee ma jógee ca daara ja ñëw di góorgóorlu ba fu ñu ko tuddee tudd ma fu ñu ma tuddee tudd ko kon loolu doonul ni dara lu dul rek dañoo bokk ci lu ne bokk ku ne way bokk ku ñu bëgg bokk ci lu ne moo waral rek ñu koy tudd ñu tudd waaye pour man du affaire contexte. waaw mais loolu ngeen bokk ci lu ngeen ne bokk sëriñ bi di ko way lan moo tax yéen ñaar du leen gis ngeen jàmmoo nekk benn pourquoi pas sax ngeen bokk son bu ngeen way def benn featuring ci sëriñ te raar na nga gis leen ñu bokk baas ñoom ñaar non ñoom buñ bokkee baas njaar ñoom ñaar ñi bu kenn ki jàngee keneen ki du jàng waaw loolu ma ci jaaxal de non mais moom amul complexe xam nga moom damay wax ne bu ko soobee déwén waaye ñu war a way ci màggal bi ñoom mais pourquoi déwén bu ko neexee balaa déwén nit ñu def ko buñ koy def may fay si yooyu dégguma buñ koy def waaw yéen war a sol maa koy jox buñ koy def clip bi maa koy fay lu ca war mën naa ko def mais xam nga lu ma gën a bëgg man jël sa téléphone bi nga woo ko wax ko jëlal rek bul hésité jëlal mi ngi nii téléphone baa ngi nii jëlal nga woo ko rek ngeen ko Mohamed maa ngi def émission nii xam nga woote moom nii ci gën a gaaw moom yow mii am ngeen problème bu génnee jubóowuñu lii yéen ñëpp di ngeen ko gis jubóowoo leen moom dana ko gis amee dañu gis chaque jour sa ay interview da ngeen a xoloo toujours lu positif ngay wax ci moom lu rafet ngay wax ci moom mais souvent moom ñu seetaan ko du bëgg a sori ci yow seen diggante lan la dafa am lu ciy ñagas loo ko def loo xam ne yow yaay génn di def sans valeur waaw parce que taw feex wala daa doy waar kii bëgg nañu xam waaw déedéet xam nga àdduna ba mu sosoo ba tey noonu lay doxee ci ñaar ñu jiitlante ci mbir rawatina ki jiitu noonu mënta ñàkk ndax daam loo xam ni mbirum nit la daam loo xam ne mbirum nit la mais man wax dëgg fa damaa jàpp ni lii ñu nekk bu xatul man duma ci way ndax li gaa yëpp nekkee fii di way boobu maa ngi ci daara ja ñëwaguma te bi ma ñëw teew lii sama wàll ci mbir mi maa ngi koy jot normal kon loolu ku ci nekk ci ñun bu amee compréhension boobu rek gëw ma ni problème dana waaye nag yàlla du dimbalee ñëpp noonu man yéen yàgg ngeen maa jël interview léegi-léegi sax ma dégg ci ñenn ci nit ñi ñu ni man maay def fu ma toog di wax ci moom
waaye man maa amul jotu journaliste ñëw war maa laaj maanaam ko laaj ma lii ak laaj ma lee di ko seppil lu ma war a laaj ok du ma ko def waaw ñoom dañ koy ndax xam nañ ni ñu ci ëpp boo demee dañ naan la mbirum diw moom bu ma ko laaj da koy def waaw ndax jàpp nañ ni bu ñu waxee ci yow sax yokku tere ci yow te fekk na yow lay yokku ci yow yàlla def na ko ba pare ñu wax ci yow ak ñu nopp ci yow man waxuma ci kenn ngir wut ci succès waxuma ci kenn ngir wut ci bës ndax loolu suñu borom defal nañu ci lim ñu war a defal ay ndaw lañ ñu ngi dem te bu ñu wéree gudd fan luñ ci war a am lu ñuy gën a dem mën nañ koo gën a am kon loolu du jar tey may wax ak benn journaliste naan ko laaj ma ci lii wala di ko freiné ci sama diggante nit ku ñëw dama lay bàyyi rek loo ma laaj may ñaan yàlla may ma ndimbal mu mën caa tontu loo xam ne ku ko dégg dana xam ne lii ndimbalu yàlla la waaye du sama jàmm. yéen ñaar ku mën parce que am na ñu ne moom moo la dàq studio mais yaa ko dàq baas. waaw xam nga da ngay xool li ëpp ci nit ñi li ñu wax. nga jàpp ni loolu lay dëgg rek waaye man loolu. mais yow loo jàpp yow loolu nit ñi laa koy bàyyee. yaa ko mën wala moo la mën. lu waral saa su ne boo leen bokkee géew. moom affaire bi du way boo ko njëkkee tàmbale. mu dem mujjee ñibbi. waaw wala moom bu la njëkkee tàmbale aussi tamit du fa toog xaar la yow nga daan. mais bu bii jàllee ñu génn ci loolu. daal di waaw jàll ci leneen ndax ñëwal bu waaw bëgg yàgg fi. waaw ñëwal foofu waaw. mais yooyu yëpp mooy li ma wax rek man awma problème boobu man baas moom ak farine fu dul baas ku ma dajeel bu la neexee wayal ba doyal ma ñëw way ndax lu nit rëyub cër du yóbbaale cër cërub nit ku bëggit ba fa loolu dama ko teel a comprendre bu moo tax awma benn problème ci yooyu d'accord mais Pape Diouf lu tax suwaawu Pape Diouf nga romb fi Waly romb fi Sidi Diop dem ci Pape. waaw xam nga daaw Waly lañ àndal waaw daaw Waly laa defal featuring Sëñ Fallou bi te ku ne xam na ni actuellement ñaar ñi gën a mag tey doxal ci musique bu Sénégal boo nee Pape Diouf Waly seen rakk yi soog a ñëw te Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam la moo tax ma jógee ci Waly rek ma choisir Pape Diouf te incha allah déwén waaw incha allah lu mu lay wax waaw incha allah mais Tawfekh waaw Tawfekh yéen gisoo leen ne li ngeen di tagg ay tagg ñu nañ jàpp aussi tamit ci même clan la taggkatu yonent bi ngeen salaamaaleykum mais li ñuy gën a seetlu yéen da ngeen di showbiz léegi jàng mi waaw xam nga lu showbiz mais adduna bi moo toll foo xam ni looy def da ngay xool la méngoog jamono ci nga def ko nga doxe noonu du question ñun ni ñuy doxee du ci ñun jamono moo tax ci nit ñi ñuy consommé la ok est-ce que yaa ngi dégg wax bi tey ñi ëpp ci ñu ñuy déglu tey boo demee ci Waly ñoo ngi ko fay fekk waaw boo demee ci Pape Diouf ñoo ngi ko fay fekk boo demee ci Sidi ñoo ngi ko fay fekk ñi ñuy woo di ñu fay kase ñooy woo Waly fay ko kase ñooy woo keneen fay ko kase kon ni ñuy doxee du ci ñun ci nit ñi la àdduna boo fi nekkee da ngay xool fi jamono ji toll ni jamono ji doxee waaw nga ànd ak ñoom message yi nga bëgg a jàllale nga jàllalee ko ci ñoom ni ñuy doxee d'accord mais nii sa mbir mi waaw ba muy dem nii muy rythme te du tee li nga bëgg a wax ah oui waaw du tee liñ bëgg a wax ñu wax ko mais tey imaginer am na ci foo xam ne yëpp yi weesu na ko waaw boo fa bëggee toll génération mujj bi xamuñu sax yooyu ñu nga déglu message bi nga bëgg a jàllale du jàll fi ne nag ñun suñu message ku ci nekk li nga mën a fexe ba jàllale ko ba kenn jariñu ci soppee déglu ko bég da nga ko war a def mais romb mbindum mag ñi romb taalifu mag ñi di jël woyu Waly wala woyu Youssou di ko sottiwaat parce que gis nañ fi benn woyu Waly bu bees benn jàngkat jël ko di ko woy ci ab jàng ba nit ñi di ko ci critiquer mooy laay lay la laa woo yaay sama doomu yaay moom dafa modifié est-ce que loolu aussi ñu mel ni yéen ñu am tur ñu ngi dee leen xaar ci lu mel noonu waaw loolu li ma ci wax mooy ku ci nekk ci ñun mag ñi sax daan nañ def lu mel noonu ah bon mag ñi daan nañ def lu mel noonu maanaam jël mbirum àdduna way ko ci mbirum yàlla déglu leen ba ma delloote fent ab daaj dégg ngeen way woowu ah loolu taasu la waaw ba bañ demee ba ca biir la ci sëñ Moussa Ka leeral ci biir da ngay xam ne way wi feelu ko jëlee indi ko fii ngir bëgg nit ñi gindi ko loolu mën naa nekk waaye teewul nag kon ñun ay ndaw lañu inspiration bi Waly am Pape Diouf am ko beneen waykat am ko pour ñun ay gone lañu war nañ ko mën a am léegi-léegi xaj na mën nañoo jël ci yooyu def waaye bu mu tee nag ñu liggéey ba ñu xam ni
li ëpp ci suñuy mbir na doon suñuy mbiru bopp waaye li bon ci waykat daal mooy nga dugg ci répertoire am air boo fa fekk doonul air bu mu créé airam yi cartonné yëpp bëgg a doon air yoo xam ni air yu mu jëlee la ci fee indi ko fii loolu moom man d'accord mu ko ak kenn ndax man jël naa airu Coumba Gawlo wayaat ko mu cartonné waaye tey boo duggoon ci samay album def naa 6 album boo ko fa dee fekk mën naa am ñett lay doon wala ñaar bariwu fa yenn ci des yëpp da ngay dégg ma way ba pare ñu ni ma foo jëlee air bi léeg-léeg nag nga way gam bi am lu mu nduróol fekk jubluwoo ko ci mais way yi ñooy daje waaye mat na nag loolu ñun jàngkat yi ñun ñëpp ñu liggéeyaat ci fexe ba góorgóorlu ci côté boobu osé ba ni ñuy jëlee airu musiciens yi naw ñu ci air bay jël sax suñuy air di ko wayaat loolu mat nañu liggéey ci ñun ñëpp ah sa diggante ak délégué rek après waaw délégué moom suñu diggante wax dëgg fa yàlla diggante ñaari mbokki taalibe lañu ñi taalibe Serigne Saliou moom rek laa ko jàppe nag moom it moom dama jàppee ak rakkam yi baax ku ci mel ni petit gis naa fi léegi Omar moom it egsi di ku may jàppale ci lu bari nga xam ni xamante ni daa dem balaw ci biir famille bi yëpp gis naa fi Mouhamed nga xam ni keroog ngénteem rek maa ko doon yëngu ak soxna Fatou woo ma Fatou Mbaye di rekkam ma dem ba yaraax ñu teral ma teraanga yu bari keroog boo ko njëkkee dem Moussa Ndoye fekk na ko moom it ñëw na teral ma fa teraanga yu bari ca koor ga ba ma fay demee di fa yëngu ñoo ànd ñu ñëpp gis nga leen mais délégué moom boo ko mën a sax moom waaye daa dem ba bi famille bi bépp ma am kóllëre ak ñoom ndax moom soxnaam it woo ma ndeysaan ci États-Unis ni ma kat anniversaire bi bu ma sañoon délégué dama ko defal surprise te yow laa bëgg nga dem defal ko tey jii sama soxna day anniversaire c'est une femme maa ngi koy souhaité soxna Mia Sall di ko ñaanal at yu bari mais tey bu demee nii ma bàyyi foofu sama kër ñëw ngir mën ko defal li ma ko bëgg a defal soo ko dem man soufflé sama gerte soxna kóllëre gu ma am ak moom moo tax kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex defal ko wér defal ko mucc lii mu woote ko at yu bari te ànd ko njabootam ànd ko soxnaam su baax si yàlla may leen am Serigne Saliou balaa yàgg ci barke Cheikh Saliou Fat Diakhaté dégg naa loolu kon après ñu validé rek waaw validé rek incha allah mais gën nga grand théâtre de kañ ngay dellu incha allah maa ngi wàññi xam naa validé bi moom war naa waaw war na dem grand théâtre grand théâtre validé sax nga ko tudd na ñëpp waaj waaw na ñëpp waaj mois de février incha allah incha allah danañ dem grand théâtre ba faneen ñu ngi xool la ñu ngi ciy réunion ak staff bi waaw pare guñ ci waaye buñ ci paree dinaa leen woo waaw yow suñu waay nga ñëw ñu waxtaan ci ndax yéen da ngeen a mat a delloo njukkal ndax li ñuy liggéey am na solo lool waaye bu du woon ak nii ngeen koy wanee xaj na valeur bi mu war a am dëgg mën na ko bañ a am waaye seen ñàkk kiñaan tax na luñ def ngeen suivre ko ba mu àgg waxtaan ci yëkkati ko bind ci tasaare ko kon yéen mënuñoo dem sans yéen it mënu leen a dem sans ñun waaye ndokk ba ngeen ko xamee ñu nit ñu xam ko ñu ànd ci yàlla tax yàlla na sëriñ bi fay leen amiin te yëkkati amiin li may tàggoo rek mooy di sant mboolem ñi ma jàppale ci màggal bi ci clip bi ki ma ciy jiital di sama mag sama xarit ñebbe mbay depuis Géejawaay nga xam ni ginnaaw yàlla bu Pape Diouf ñëwee def lim ci def lépp ci moom la jaar ma koy sant bu baax def na ci xaalisam def na ci dooleem def na ci xelam def na ci temps maa ngi koy sant bu baax a baax sama mag jooju di sant Pape Diouf ci jàppandal gi ndax andi lu ñu ci benn jafe-jafe wax dëgg fa yàlla ba mu waree dugal studio dafa ñëw dugal dañu waree tourner clip bi daa dagg ay yitteem daa jógee Allemagne directement benn fan la noppalu ñëw ñu tourner clip kon nga xam ne moom maa màggal bi mu ngi woon Allemagne mu dagg ay yitteem yëpp ñëw ñu defal Serigne Touba ñu ko defal mu ci bëgg ci kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko moom it ci barke Serigne Saliou di sant bërëb bi yaay yi nga xam ne gis ngeen ma defal di sama yaay macha allah soxna Oumy di ko ñaanal moom njabootam bi ñëpp te lépp di ñebe
waaye di ziare bu baax waa C50 ñoom it fi ma defee dressé bi soxna Awa Gueye toppatoo ko ñu def ko fa ci lu dul bilaa xilaas kon maa ngi leen di sant ñi nga xam ni ñoo ma ñawal ci clip bi ñaw yi rafet na de waaw ñaw ci yi mel ni Serigne Fallou Afia xam ne xaftaan bi mu sol nga gis ko ci clip bi ni mu yànjee moom moo ko ñaw Serigne Fallou Afia maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko taw ci wéral loxoom di sant bu baax élégance couture bu njaay loo di abousantour bi ma ci sol moo nekk nii moom moo ko ñaw di sant waa Kadis Moda moom moo xawaa moom it yooyu yu bari la ma ci jox daal lii ma ci sol gis nga ko Bamba Tall moo ko defar moo koy sant ndax yu mel nii boo amee occasion day yell ñi la jàppale woon nga remercier Bamba Tall moo ko defar di xale bu am jom di ko nangoo liggéey consommé local dëkk ci réew mi di ndaw beneen ba ci des jasneer yi ma ci sol ak brodé yi gis ngeen ko Serigne Khadim Bousso Tissi ca marché Ocass moo ma jox lépp wax dëgg fa yàlla def ci njàpp ndal lu ma soxla ci jasneer mu dagg jox ma brodé yi mu dagg jox ma mboolem lu ma ci sol rek ci jasneer ak brodé yi moom moo ma ko jox ma ko ci sant moom Aliou di leen ñaanal su borom yokk seeni xéewal di ci sant bu baax sama jigéen bu baax soxna Gërgër Dia bi ma ko dee def koppar yu bari la ma yónnee nekk ba États-Unis di ko ci sant ndax ñun amuñu lu dul ñuy jàppale waaye di sant nag samay saf di ci jiital président Bobo Dia ak présidente bi Nogay di sant sama manager Pape Diouf bébé yaay di ko ñaanal moom itam ndax def na ci liggéey bu am solo di ko ñaanal bu baax di sant Serigne Saliou Xéwal ñi sama rakk nga xam ne moo def kër yi ak ñun ci àndal ñëpp diriger ko di studio Serigne Saliou Lagal ñi nga xam ne moom it sonn na ci loolu di sama mag di sama tëyeer ma koy sant bu baax a baax a baax di sant mbooleem ñi nga xam ni jàppale nañ ma ci ndax ñi ma ci jàppale bari na xaj na mënuma lim ñëpp ndax bi may wax rek am na ko sama xel dem te laata may noppi fàtte naa ko xamatuma kan la Abdoulaye Kébé ma la gis ngeen bàyyilaat yu maron yi ci nekk moom moo ko ñëw mboolem lu ciy bàyyilaat ci clip bi rek moom moo ko def maa ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak mboolem ñi ma ci jàppale ñëpp staff bi di sant Ibro ñi nga xam ne moo ko tourné ñaan nga ko fay 5 millions waaye Ibro moom xam naa ni sax mënuma ko fay ndax ki ma boole millions yi bari na dégg naa de ki ma boole ak moom di sama nijaay yi Modou Makhtar Mbaye si ndii di fajkatu aajo ak Serigne Mor Magam ñoo dox lépp ni ma nag ñoo koy tourné wax dëgg fa yàlla ñu def ci tawfeex Ibro wane ci yéene ku gis image waaw magu Fallou Bezem wane ci xarañte bu ma sëkk ku ñu gis na ni ci rit yi ñu daan def rafet na waaye yàqu ko bi mu ñëwee wàccewul mbir bi kon ñu ngi koy sant ak mboolem ñi ma daan tourné ku ci mel ni Sadi maa ngi sant ñëpp ndax liggéey bi moom ñun ñëpp ko bokk maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Serigne Saliou Ndiol bu yàgg ci jërëjëf nga ni sañ sa validé sa dré sa validé refrain bi doo ma ko may ma refrain bi rek sa sañ c'est validé sa déré c'est validé Serigne Bamba mi fi woote yàlla ko validé sa sañ c'est validé sa déré c'est validé Serigne Bamba mi fi woote yàlla ko validé ay sunu màggal gaa ngi ñun murit daa validé sant rek kan war tey dukat daa validé ngir Serigne Bamba mi moonu teral nañ ko wane sa sañ sa validé sa déré sa validé Serigne Bamba mi fi woote yàlla ko validé lay murit ñu màggali Touba sant lese amatu bur yàlla ngir borom bee ko validé yow sa sañ sa validé sa déré sa validé billaay Bamba mi fi woote yàlla ko validé billaay góor ña sol bay la tur waa pièce ya na jox yaatu lool dara
rafet ndax màggal gi daa validé sa validé sa validé Sëriñ Bamba bi fi woote yàlla ko validé billahi soxna yee murite ñoo rafet ñoo mën a sañse takku sanganu tak seeni bende ñuy validé c'est validé c'est validé billahi Sëriñ Bamba bi fi woote yàlla ko Sëriñ Tuba dem ga daa validé ñibbi sem gi daa validé Sëriñ Bamba ku ko bañ yàlla moo la dul validé c'est validé billahi Sëriñ Bamba bi fi woote yàlla ko validé yaa man